6 jaar ik aan dit. Ja, Adam. Nee, dan doe ik het toch wel geef me. Waarom? Jovaar. Nee, dan doe ik het toch Adam rek. Ach, zie maar. Ach, waar je maar je hebt. Nena luñu joxé adam la xébna ko barka yonenté nena ndax ki moy gor moy garmi moy gararare dé né ma salat ba saxala lasket waawa may fi def la xébna ñu ngay mé nak nak yoon bi bu dogu wax ci sen luñu mu ñaw lo ko def ni ma jara jéxul jéxul ci tok nak xali ma ñëwaat dane mu ci am ñaw jéxul jara jéxul ci ñu ñëw billahi ya adam ya ñoo la ko jox ci xol bu sa dugui.